الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق بك جليلي نيغي لين دي واخ السلام عليكم ورحمة الله نيغي جيتال نيو سونو باي diko ñaan digal tam ndax bi mu ñëwé tok ci kaw dama wacc tok ci suuf sañuma mu tok ci kaw ma tok ci kaw ñi nak ñoma dox né limay wax ni fo ma tok ci kaw lool bay ma lay dégglu di la ñaan digal tam ci kaddu yi muy lo xamné dafa mënta ñak rek gannaaw bu ñu nuyoo baay nuyu mbooloo mi yëpp ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ngir bis bi nga xam ne tey mooy yaamul juma yàlla dajale ñu fii ñu waxaat alhamdulillahi rabbil alamin ci liggéey bu mag bu sell bii nga xam ne kenn ci njabootu dëkk bi di doomu dëkk bi moom la yàlla baaxe muy jaamu yàlla ci wasagam liggéey fi néggéey bu toll nii muy néggam yàlla bi xam ne képp kuy jullit boo fi duggee sa xol sedd muy sunu doom di alaa jamadi saaxu muy sàkk ci mbooloo mi yépp ñu defal ko ñaan yàlla may ko wér ak gudd fan liggéey bi comme ni ko alaaji waxee kere ba ma wooyee ne ma damaa bëgg a tabax juma caaxu ak fii ñu toll nii lépp lum ciy def man la koy wax may wax ak waa dëkk bi lépp lu muy wax man la koy wax may wax ak waa dëkk bi ba liggéey bi àgg yàlla def na di la fukki weer lañ ko liggéey yu tegal fukki fan ak juróom mosoon bi ko liggéey kere ba mu ko rëddee ba kere bi muy pare jogu fi matériel dara mosta manqué ñu ngi sant yàlla bu baax di ko sant di ko ñaanal di gërëm waa dëkk bi tam seen taxawaay rafet na kenn ku nekk la nga man def nga ko góor ak jigéen waxtu bu ma wooyee ñëppay ñëw bu ma ne kaay leen kenn du manqué ñëppay ñëw wane ne def nangam kenn du def góor ak jigéen ñëppay ñëw kon ñoom tam sant naa leen gërëm naa leen yàlla la ñuy defal waaye nag nit dana defal yàlla ñu sant ko ca def ga ndax ni mën na te du def alaaji nag lii mu def def la joo xam ne def na ko fi mu ko war a def ndax dëkk bii mu defee ko maamam moo ko sanc waaye juróomu góor fii la fekk baax moom tam mu fekk fi baax waaye juróom bi mu génne si la bàyyi ko dem jàng bi mu ñibisee mag ñi fi fekkoon wóolu ko yëkkati jàkk ji jox ko mu di ko jiite yàlla jëlee ko fi mu dem pakale nekk fa ab di ñëwaat ñu dellawaat ko jàkk ji mu takkaat soxna ci kër goo xam ne këru taalibe la soxnaam bi muy ñëw fii ci dëkk bi wàcc na Bakara jigéen bu jàng ba wàcc Bakara doog a am borom kër kooku xam nañ ne fa mu bàyyikoo daara la ñoom ñaar ñooñu nag ñoo séq alaaji amadi kon li mu def nii rek la war a def gajj lañ fa gajj rek moo fay sëq te mu def ko fi mu ko war a defee ndax def mbaax njëkkee ko ci say mbokk mooy li gën a am solo te lii bu ko neexoon tey mu wutee jikko ay kër ca Dakar di ko luwee baa mu di ko defee leneen waaye lebal ko yàlla moo ko gënal mu lebal ko mu lebal ko àddina te yàlla nag am na fay ku ko lebal mu fay la yal na yàlla fay ko ñu ngi santaat yàlla bu baax bi nga xamee ne yàlla may na ñu fekkee rëddu néebi yàlla may ñu fekkeaat mott diggi kon loolu ñu ngi sant yàlla bu baax di wax ne képp koo xam ne yaa ngi doomu caaxu ak foo mën a ne
Assalamu alaykum ci sa tour fayla ci nga sante ñun ñepp nañ bokk wax alhamdulillah rabbil alamin ñun ñepp nañ julli ci yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu ndokale bopam
ndokel elimani dekk bi ndokel borom dekk bi ndokel xetu yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam juma ji ñi ngi ñaan julli bu fi nit julli yalla ko yalla nang juma ji man da ñak way kuñ fi ñaanal yalla aljana nek sa keur nena waxtani na ci juromi tombu ci lay nek hamdul qadim lil qadim hamdul qadim lil qadim hamdul qadim lil hadisi hamdul qadim lil hadisi hamdul hadisi lil qadim hamdul hadisi lil qadim hamdul hadisi lil hadisi hamdul hadisi lil hadisi minhu lahu muy minhu lahu minhu li ghayrihi minhu li ghayrihi min ghayrihi lahu min ghayrihi li ghayrihi nena lolou moy tombu bu ñek bi wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ni ñaar ba ca tege mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم من بونكولا تي لي نوارا وقتاي إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله mune liñu fi dajalé tay moy lan du moy juma gi ubbi juma du moy yawmul jumaati ci besu al juma juma kagn la yagna de wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha من يفسد فيها ويسفك الدماء بفيالني إني أعلم ما لا تعلمون نانا ملاكي أنا لن يبي نيوم سين سابل دو دغ لوتاخ لوتاخ بيالنا دنا ديف لنجو كو لاج كو لاج لاج خاو ويدي تي لول لاج نيك لاج نيك di sabbalal yalla ba sen sabbal du dag neena bes bi yag na de moy yawmal jumaat al akhir bes bi besu al juma ci la adina di tukki moy bes bu mujjit nak ndax buñ demé al akhir amatul bes moy yawmul akhir moy yawmul aqim aqim nak moy dara du tege ci kaw moy aqim dara du tege ci kawam besu al juma ci la yalla bind adama ci la yalla bind adama adama amna ñetti garat neena adama amna ñetti garat yu ko suñu borom tapal ñetti garat sante yi ñu waxon man da ñak sante yi ñu waxon ci suñu borom man da ñak mu ne borom xam xam ni dañu sedd cyant dañu seddelé cyant na ñent xaj la yalla bimu bindé li moy bind néna yalla subhanahu wa ta'ala bimu bindé li muy bind dafa sant bopam dafa sant bopam sant gogu ci mom la bayé ko cyant gogu mu cyant bopam ci bopam la bayé ko delu ci bopam delu ci bopam mu santat benen yoon cyant gogu dom adama cyant gogu dom adama moko sant yalla moko sant yalla mu defat genen cyant jamam yi ko nangul mu sant len cyant gu ñentel ga ci jam la baye ko dem ci jam delu ci jam ni mom mu ne yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mbolam ñi nek ci mbolo mi tay goor ak jigen kenn ku nek bu don sant
ki tabax juma ji fi ba waxtu bi eulek du tax ñu mëna joxe suñu aqba ndax nabi mustafa sallallahu alayhi wasallam dafne man sana bikum ma'rufan fakafi'uhu kula defal lu bax fay ko koko fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u Allah lahu hatta taraw annakum qad kafa'tum su fekkentene manoko fay lola togal ñaanal ko yalla ba xamne lim la defal bu jëron sëriñ ñaan nga dana tolok mom bolote ci ñaan nga nang ko siwel siwel ba ko ñepp xamne defal nama teranga diw mi defal nama teranga defal nama ñek kon ki di def di suñ doom je di amadi saxo ndigalal yalla ci la defé way ñun ñi tew yalla néna nañ ko fay néna li amul khalis buñ fayé amadi jëf ji liñ ko wara ñaanali waxtu wi mayewu ko way yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam néna lula doom adama defal lum bari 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 té amo payam wax ko li soko ko waxé rek jox nga ko haqi ja kon alaji ahmadi kaddu gi ñoo wax yalla na yalla wutu ñu ci fay la lolou la suñu gor gi wax neena boko waxé joxe nga haqi ji ndax kel wutu ñent yef mu ngi ci mom xamna lepp ba ñakul dara xamna lepp ba dara reeru ko sañna lepp ba ragalu dara man na lepp ba terewu dara kon tay ku wax ak ku waxut yow alaji ahmad jazakumullahu anna khairan yiw wi ngi ñu defal yal nañu yalla wutu ci fay la ko mbolem ku cias tax taxu taxu ak mbolem julit bu wara ñew fi wala bëgg ñew wala mos fe ñew wala xalaat fe ñew yalla na la yalla utti ci fayla nena li misli hada falyatanafasil mutanafisun lu melni ci la xaccio di nek kuy xaccio ci lu melni ci nga wara xaccio julit ci lu melni la wara xaccio julit nak ñaar xalaat khalat ak warsa khalat dana ñew warsa ñew nga man ko doko def warsa dana ñew nga war koy def doko tal way yalla indi nga man ko tal ko koku luñ koy ñaanal yal na yalla utu ci mom sayyidna usman def ci l'islam dafa def ci l'islam am lu ken amul am lu ken amul suñ ko waxe nak dañu laaj ne anafu babakar nek anafu omar nek anafu aliyu nek nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam julli na ge def shafa ak wetr di ñaanal usman ba bilal ne ko fajar jotna lu may usman lolu june gelem mune limuy wax dafa bëgg ñu déglu ko dé ndax li mosu fi am te xamuñ danañ ko fekke hal ak dem lu waral lolu nena lu waral usman yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli ge def safa ak wetar diko ñaanal ba bilal ne ko fajar jotna lan moko waral commerçant yi demone sam mune commerçant yi dañ demone sam buñ ko waxe tay moy syrie liban jordanie ak li wër fofu non lool moy tout sham tay ji bañ fa démé jënd sénam ndëgg warna mat milliard ndax
ndax yeen ngui deglu ku melni sama waji xamul lu ñeug ñeug moy commerce yi bu ñak buñ demane dañ dan jënd marchandise yañ dan jënd liko dan transporter gelem la dan doon gelem yoy nak mom lañ dan mom ñu ñu tuddé ñeug waaw ñu may ma tuuti rek bam ñu may ko tuuti rek mu la ñu jënd la ñuy jënd ci dundu ñew Ousmane ci bopam jënd gelem yépp ak lëm seuf ak seeni laltay ak seeni bagage jëlole lepp dundu leko ci yoonu l'islam néna loolu luko man alal moko man ta alali tamen fo alquran tuddu bakkan mok alal lay don kon nak ku meuna jël sa alal lu tollu ni nga man ko def dakar wer wu ne mu indi la lu bari nga xamne tay koga so amon la ousmane am dana def lola wa qul i'malu ala daawuda shukran wa qalilun min ibadiya ash-shakur buñu naxante kenn ku ci nek ci ñun dekk ba nga ne amna fa lo man ci l'islam way do ko def kenn ku ci nek ci ñun ci dekk ba nga nek ci gox ba nga nek ci quartier ba nga nek ci kon ba nga nek amna fa lo man ci l'islam te do ko def dem na ba ci jigen ni neena lolu wacc na pa ci jigen ni nabil mustafa bu moy la ci yone l'islam mune yont yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam bi moy la ci yone l'islam bagage bok na ci sax long long mune bagage yam don laaj bok na ci long long pour ñu wécc ko xaliss def ko ci yone yalla kon nak li kiko def kenn ku nek na duggal ci bopam ne suma ko amone dana def luko tollu way boko amé deugalal sa yene aljuma dafa yag neena aljuma dafa yag besu aljuma ci la yalla bind adam kon ñu bayyi xel tombu bu ñeek bi jallana tombu bu ñeek mo doon lu aju ci sante tombu ñaarel bi nak moy lan besu aljuma nga ñeel li nga xamantene mo nek ci besu aljuma moy bes bu mujj neena moy bes bi nga xamantene moy mujj ci fajar asrafil ci lay wal bufte bi ñepp de waye bu passé nak bes dootu am waye neena besu aljuma bo bu passé bes dootul am ci waxtu tusbar la ñepp di dekk takusan ñepp ci kanam yalla ñepp ci kanam suñu borom subhanahu wa ta'ala timis ñepp yek sirat waxtu ge ku ne ak fa nga jëm kérok aljuma joju ñetti garad yi adama am kérok la ko yalla tapal ben garad bi moy moko bind ci bopam mo walal bopam ruh ci adama wax malaaka yeb nañ sujootal adam sujoot bobu du sepp ja de seugal si digel way ci ban waxtu la besu aljuma lay doon sujoot bobu le moy ñaari rakay aljuma adama wacc ci souf nek end yalla bolé ko yalla yebal jibril waccina ci mom fukki yon ak ñaan fukki yon ak ñaan yalla yebal jibril way nak mom ya man sa turon lolé yalla yebal jibril mune yalla yebal jibril ne ko demal jël adama yobul mako ci benn pak mu and ak mom fu jibril ak adama wacc capital la bo xamne moy capital rew mom capital la mo xamantene moy capital rew mo mune la ilaha illa allah muhammad rasulullah aljuma amna dole de bu do na rasulullah bu fekkonte ne du muhammad sallallahu alaihi wasallam aljuma mo upp dole ci bes yep ci waxtu bobu nak tusubar la dajjal adama tabakh kaaba gi diko weur ba adama baye ko fi ndoxam nohin mi ñew mab kaaba gi
ba Ibrahim ñew yalla ne ko Ibrahim baye ko sham yalla ne ko andal ak sa soxna sa jabar ak sa dom ji demal ma ci ben place place ba di aw qur way yalla amna lu ci nam buñ ko déggé déggin ku ñaaw ne jigen mo genné lu wujiwa nana lolou natou la bu yalla di natou yonenti ndax genné sa jabar ak sa dom yobulen ci all koku natou la koku te natti yonenti ñoo ci gëna mettilé Ibrahim nak bam démé néna Ibrahim nak bam démé bayiko fa mu laaj ko komay bayé mu né yalla fekk nak boba safa ak marwa bi ñu wax manam ñu nga fa woon ñaari doj la ñu woon waye nak nit la ñu woon mu ne fi ñu wax safa mune goor la woon gu tudon ishaf jigen je tudna ilatu jigen ge tudna ilatu ñu baye ko yaman ajsi moy ci kaaba gi ñu aj alak len def len dojo ya nek fa tay ji neena dojo ya nak bi soxna sidi wul ndox ba juroom ñaari pare la yalla wacce jibril mukadda ci souf ten ba ball zam ci arab moy dalal zam ci arab moy dalal mune ko fouk tudé nañ ko madmoun tudé nañ ko tayba ndax ñi nga xamné duñ julit l'islam nay nañu nan ko ndax ñi nga xamantene duñ julit l'islam nay nañu nan ko tay jim tay tudé nañ ko ko tudé nañ ko zamzam nena Ibrahim nak bimu ko tabaxé ba paré fekk boba aljuma amna dé nena Ibrahim bimu ko tabaxé ba paré dal dé woté képp ku wuyu won ñaata yoon yo wuyu da nga dem ko wuyu wut manu ha dem ci dogalab yalla la juma nak mune ndax yeen nga déglu limi wax gi nga neeg bi mune gis nga neeg bi sowetas la neeg bi sowetas la nena neeg bi sowetas la neeg bi sowetas la way ku sagan ba sowé wo ci sa bop da nga xamni yalla bour la xam nga ci massa bu malik mune ci ngiram imam malik nga xamantene ci li ëpp ci afrique bi ñuy dundu ci lañ teunku xam nga day ni fukki nit ak ñaar mën ko ñak neena ñom dañ na juma fukki nit ak ñaar mën ko ñak pour nga taxaw juma fo nga am fukki nit ak ñaar xam nga am na ño xamni ah mu ne xam nga am na ño xamne ñeen fukk lañ wax Abu Hanifata neena ñett dana wé juma dana ci wéré mbire ngok de ñina fukk ak ñaar te li jitu yol bobu jibril yalla daf ko bind ngeen deglu ngeneelal aljuma mu am juroom ben temer laf jibril am juroom ben ci temer ci ay laf laf bu mu talal fi jant bi fenke fi moy sohe mo koy fek yalla won ko bopam ci lu melni setu mu sante yalla doole ja ak tarba ak mom la yalla di yoni diko jox alquran moy zi quwwatin inda zil arsh jibril moy makin jibril moy muta'in jibril moy amin mune xolal yoyu garat jibril bim xolé garat yoyu daldi nafila raka bu nek taxaw na fa ñaar fukki jooni ci ay at am ñaar bam selmele ñaar ya mu ñeen fukki jooni at am ñeenti jooni yalla ne ko li mu ne ko sant la ci bind bi ma bind dima jox wahyu may dem ci yonenti la dalé ci adama ba rasulillah mom la yalla di yoni ci yonenti ñu nek téméri jooni am ñaar fukki jooni ak ñent yalla ne ko ki tax ma bind la
Bind Adama. Bind Besbi. Dencal nako. Ñaari rakka yo xamne. Bu ko julle. Moy ëpp yow borom ñaari rakka yoy mo ëpp yow Jibril lima koy fay mo ëpp yow lima la fay ci señ ñen fukki julle at yi ak ñaar ni nga def sa ñaar rakka yi mu ne ko koku moy kan moy Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko bobu bes moy ban la mu ne ko yowmal jumu'ati moy bisu aljuma xam nga li tax muy sowetage mu ne li tax muy sowetage aljumu'atu ila aljumu'ati kafaratun lima baynahuma wa thalathata ayyam wa thalathatu ayyam digante aljuma ak morom ka aljuma lu doy war la nit lam am nako xam nit dom adam lim am nako xam am ko nak te xamoko neena am ko te xamoko ñak ko mo gën nañ deglu sowetage bi nek ci aljuma buñ ko julé tay pakastal man da ñak waxuñ nak yeferlu waxuñ ñeen mujeerim nek aljuma bu jot dana julli luma neex ma def dedet pakastali yalla dana ko jéggelé bu ñaala lan bu ëllëgé du samedi la ci buñaa bi la bok dimas ci buñaa bi la bok altiné ci buñaa bi la bok altiné luy xew altiné lan muy xew bu ñëngé caméra bu ne ñi ñu ngi caméra journaliste caméra bi yalla mo gëna gaaw mom ñi koy caméra altiné ñom seen caméra paré xam nga fuñ koy déposer cassette Ci biiru rasulillah sallallahu alayhi wa sallam altiné rek bi buñaa bi paré goor gi dugg ci biiru mbi ne jakk ak ñun ñi jakk ak juma ji altiné ci guddi mu ne xam nga altiné ci guddi vérifié nañ dossier yi gis ci aljuma al khamis mu duggaat ci biiru bi vérifié ko tubanu a'maluna yawmul khamis lahu wa yawmul ithnain fi istighfari dil jurami nabil mustafa birumbi altine ak al khamis la koy citer lepp luñ def dana ko fa fek la bax mu sant ñu ñaanal ñu la bon mu jéggalu ñu su ko defé nak ñetti aljuma nga nekk ci dekk bi demo julli ji febaro dara jotul la amna lo xamné buñ fa démé tontu la mu nga fofu buma doon xalé jangrawnama way suma amone dom dana jangi Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam suma ko fekke won buy jahan ma and ak mom ñi noddu ci dekk bi juromi yon dara jotul la demo ci jumaaja bam man ñetti fan Nabil Mustafa ne suma amone tay kuma wutu ci minbar bi dana wacc minbar bi de ñettar ñetti juma te amuñ ben ngant mi jafal seeni keur kon nak sowetage la waye da ngay dugg lang ci auto woru ñaka julli juma ci dekk bu am juma moy lang woru de aljuma joju dafa am waxtu dafa am masala mo xamne dafa andi xulo fi te jaruko mune masala dafa am masala mo xamne day indi xulo te jaruko nañ delu ci jëf yonenti yalla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bo fekke imam bi di khutba conférencier bi leral nako legi lola kam japp moy ki ñew ñak imam way ki nga xamne ngant tax mu ñew fekk imam bi khutba na def tahiyatal masjid na gatal sarwa mu indi leral rasulullah
Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam nek na ci jakka ji di khutba ku ñu tuddé Sulayk dug ci jakka ji tok tok mu dox khutba ba ne ko Sulayk jogal julli ñaari rakka comme ki nga xamantene dafa baye ko kërëm tardé bu dikké man na julli ñaari rakka yo ay ci tok nak ba iliman bi ñew way ci tok nak ba iliman bi ñew koku na tok déglu khutba bi koku na tok déglu khutba bi té hadith bi mu ci Imam Muslim fuk ak ñaar yi ñu wax Malik moko wax Malik Imam Malik moko wax Abu Hanifata neena ñet neena ñet buñ julé juma wër da na wër Malik fum sukkandeku Malik fum sukkandeku ndeg ma demone sam te ñepp ci ci khutba ñu genn ñu genn ba fuk ak ñaar dess fa waye boba nak dañuy julli ba paré dañuy julli ba paré soga khutba sahaba yi seen ngëm ku nek war na xamne lek waru leena genné kon nek xamna ne lek waru leena genné ko xamne buñ la laaje sa bakkan nga joxe ko xamantene buñ la laaje sa bakkan nga joxe ko Abu Dujana al Ansari Abu Dujana al Ansari kërëm Uhud biñ damé ba ñëwënt biñ damé ba ñëwënt Yalla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xañ ko rayal ko juroom ñaar fukki nit rayal ko juroom ñaar fukki ci nit bim daano yéfer yi ne du jox fet guñ xalab Abu Dujana al Ansari Abu Dujana al Ansari moko aw ci gannaaw ba gannaaw gi melni signal ngir bari fet yi ci jam boba dañuy julli ba paré soga khutba boba dañuy julli ba paré soga khutba Malik sukkandeku ci fukk yoyé ak ñaar Abu Hanifata Abu Hanifata ci Abu Al-Qur'an ci la sukkandeku idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' fas'au jamhola juñu reeyal manam mbolo la arab lu upp ñaar mbolo la koy tuddé te arab mo gëna ris ci wax yi arab rek am ñaar arab kessé am ñaar way benen wax dang ci boole baatu ñaar muy deux manam bu di anglais yeen ñaar bu di français yeen ñaar mune julli mo yobbu nit aljana te julli ci alquran rek la ko di meuna genn ci alquran kesse la ko nit meuna genné te aljuma bu dul julli te aljuma bu fekke du julli lo aljuma do mo bes yépp ñoyam tabakh bi lum rafet te tudé won ko juma di ci julli lum do tabakh la mo tabakh yépp yam rek man na marché man na lu né ñu déllu waat nak mune ñu déllu waat nak fi juma njeriñam julli lañ wax julli man de wer te janguñ fatiha mune julli man de wer te janguñ fatiha la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab jërëjëf fatiha yalla daf ko seddelé pacc ci digg bi bi qaj yalla rek ko mom bi qaj julli kat be ko mom alhamdulillahi rabbil alamin yalla ne ma mom rahmanir rahim yalla ne ma mom ken bokut maliki yawmi dini ma mom ken bokul ngani iyaka mune man nga joxogn loma joxogné ngani ko ha do wax abudu de na'budu ngay wax ñun ñepp ñu ngi andando di la jam badi bop bi tanki yep ya ko mom yaw lañuy jam mune ya nangu nga ne jam nga saxal nga ko nangul na la ko nga delati iyaka mune joxoñan nga ma de nga ne nasta'in yaw lañu sakko ci yow ndimbal ñun manuñ dara boñu dimbalewul yalla bu dul dimbalam legi kum bëgg jox mu rocc sa sadid tank fo dem dañ la fa yobbu dimbal moko amé yalla ne kon kat parena man ci sar wi parena man ci sar wi
Saru jurom ñaari aya la jël na ñett genn wal yow ñett ye genn wal ya ko mom ngani ihdina siratal mustaqim tek ñu ci yoonu njub mune ya reer bëgg yoon yoon waangi siratal mustaqima moy yoon wi nga xamantene kat ku djub la siratal ladina an'amta alayhim ñu top yonenti ak borom xam xam yi ak salihina yi ñom ñep la soxla andal muna demal ghayril maghdubi ñi waxo ne usayru yalla la buma ci boole ñi wax ni yalla amna dom buma ci boole mune xana saaru jeexna bu juroom ñettal ba yobbu firdaus mune bu yoon ñettal bi yobbu firdaus nak lay sisse ani ya alaaji bu juroom ñettal bi yobbu firdaus mune bu juroom ñettal bi yobbu firdaus moy baatu amina moy baatu amin amina ñenti araf la amina ñenti araf la lif gi ñu ko bind ci jeeb jibril mune lif gi ñu ko bind ci jeeb jibril mim gi ñu ko bind ci jeeb asrafil ya gi ñu ko bind ci hasara'il ñun gi ñu ko bind ci mika'il boone amin ci kaw wala amin ci suuf ben bu ci nek dañ ci bind ay malaaka malaaka yoyu ñun koy nak ci ñom yeb dañuy sabbalal yalla lolé ya ko mom kon julli moy tiabi aljana ndax fi ci senegal woni allahu akbar julli man da ñak allahu akbar yalla dafa am telephone ngeen deglu ko bu baax de omar yalla amna telephone téré buñ ñëw ci julli mu ngi taxal ci kanam yalla mune téré buñ ñëw ci julli mu taxal ci kanam yalla alhaji mbara dañ ne ki julli mu ngi deeyale ak yalla yow legi boy telephone dakar ya ngay deeyale ko mune yow boy telephone de dakar ya ngay deeyale ak koka boné allahu akbar boné allahu akbar ci telephone fixé ci telephone fixé bo ci bëgg telephone fi ci senegal wet ngay ñëk def mu tollu ak allahu akbar mu tollu ak allahu akbar nga tecc ñaari 3 mu subhanallahi walhamdulillah muy 33 nga dem nak lasé nga dem lasé lan la 33 muy lan allahu akbar 33 moy baqiyatu salih 33 mu nek 99 mia ila wahida naam telephone baangi ñew de mu ne telephone baangi ñew 224 mune 224 moy telephone yalla xam ni ma lo wa xam nga lim wax mune 224 moy telephone yalla 44 37 boko composé yang ci kanam yalla subhanahu wa ta'ala julli suba ñaata la julli suba ñaata la ñaar rakay suba ñaata la ñaar yu fajar ñaar nga tek ci 4